alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. mbokku jullit yi nañu fàttaliku aji dagg bànneex yi te mooy malakul mawti. képp ku koy fàttaliku waxtu wana day kooka moo nekk ci kóoluteef ak sécurité borom bi subhanahu wa taala. bu ñu xeemeem dunduk àdduna gi jàpp na dañ fiy sax nañu xam ne sax ci àdduna loolu lu jomb la. amul kenn koo xam ne da nga fi def ku dul sun borom subhanahu wa taala. kullu aalikun ila wajha wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. kullu man alayha fani kullu nafsin sa'iqatul mawti. ñetti kullu yii sun borom rekk ci mucc. lépp lu ne ci kaw suuf bis dana jot mu jóge fi. lépp lu nekk ci kaw suuf bis dana jot mu alku muy faatu. waaye bépp bakkan buy dund itam yaa ngi jëm ci faatu. kon nag ñetti kullu yooyu képp ku juddu rek mënatoo cee mucc. borom bi rek moo ci mën a mucc. nan xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi nga xamante ne ni ab digam jot na malakul mawti wàcc ca këram ñëw fëgg buntu bi. bi mu ko fëggee yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax Fatima doomam na ko xoolal ki ne ci buntu bi ku mu ndax dafa mel ne am na kuy yëglu. Fatimata bi mu génnee na ko dafa mel ne kuy xiyaar si la. yonente bi alayhi salaatu wasalaam na ko wax ko na ko na agsi. bi mu ñëwee yonente bi wax Fatima na ko ndax xam nga ko mu ne ko xawma ko mu ne ko kii mooy ki nga xam ne mooy dagg bànneex yi mooy taqale mbooloo yi mooy def góor ñi ak i jigéen ñu xëy doon ay jirim. daal ne maa ngi wax ne kàttan sun borom subhanahu wa taala rek ak pexe mooy ki ko am. mu ne ko dégg naa ubbil naa ko bunt bi mu dugg maa ngi dégg muy wax waaye gisuma jëmm ji waaye maa ngi dégg kàddu gi. Fatima ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na bi malakal mawti dugg see na ko assalaamu aleykum yow mi nga xam ne yaay yonente bi sun boroom yónni la jox la téere maa ngi lay nuyu. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fay ko nuyoo na ko wa alayka salaam wa rahmatullah. na ko waaw yow sama mbokku Asraïl ana lan nga fiy wut ndax dangaa ñëw pour siyaar si ma wala ndax dangaa ñëw pour jël sama ruux. waaye Asraïl na ko yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man day lu jiitu yow ak sax sa gannaaw du ma jóg ngir siyaare kenn. waaye maa ngi lay xamal ne tey yow mi nga xam ne yaay yonente bi yàlla bi di borom daraja ju kawe tey dama ñëw ci ak ndànkal akuk ñewent ngir rocc sa ruu. waaye nag loola mi ngi aju ci kaw mu doon sa bëgg-bëgg. su la neexee daal ma jël sa ruu waaye su la neexee itam ma bàyyi la fi ba waxtu wala soobee. mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ko maa ngi lay waatal ci yàlla ne doo jël sama guru lu dul sama mbokk Jibril dafa ñëw. mu ne ko waaw ana mu sax moom mu ne ko Asraïl wax yonente bi alayhi salaam ne ko Jibril de maa ngi ko bàyyi ca kaw asamaan ya mbokki malaaki am yépp di ko jaar sa ruugu tedd gii fi war a bàyyi ko ak di ko ko siyaara. mu ne ko nag woo ko mu ñëw. fi niy waxe rek Jibril na jaseet agsi daat ko ne yow yonente bi yàlla bi sun boroom mi ngi lay nuyu. nee na yaay ndawam yaay kim tànn. nee na waxtu wu la soobee ñu yeexe la bàyyi la fi comme niñ fi bàyyee woon Noox nga dund fi at yu bari
xam ngeen yonente yàlla Noox ku guddoon aw fan la juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk dund na ko junni at bu manki juróom fukk waaye Jibril waxante bi alayhi salaatu salaam na ko su la neexee ñu bàyyi la fi nga dundug Noox yonente bi alayhi salaatu salaam wax Jibril na ko waaw su ma dundee loolu nag gannaaw loola lu cay tege mu ne ko mooy nga dem dajeeg sa borom nag mu ne ko kon tànn naa daje ak moom bis na ki tey xam naa ne sama dund fii la yem ci la malakal mawti nag commencé not ci ruuxu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ya ca xew yépp kon nag ñu xam ne bisub keroog njàqare daj na biir madinatul munawwar ci ay ronkoñ yu tuuru waaye xol yu tiit yu jàq keroog fees na dell madina ngir tàqalikoo gi nga xam ne moom lan tàqalikoo ak ki gën ci li yàlla bind yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na Jibril dikkal na ma yow Muhammad dundal lu la soob waaye na nga xam ne bis dana ñëw nga bàyyi ko fi waaye maa ngi lay xamal ne ku la soob itam bëgg ko waaye koo mën a bëgg itam bis dana ñëw ngeen tàqali ko waaye maa ngi lay xamal ne lu la soob jëfal waaye bis dana ñëw la nga jëfoon rek lan lay fay man faxala ma saa laqiya ma saa kon nag ñu xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam Jibril loolu la ko wax jàngal ko te loolu wala bal na ci ñëpp képp kuy dund rek bis dana ñëw nga jóge fi ak lu fan wa gudd gudd nag waaye képp koo xam ne yaa ngi bëgg itam ak koo mën a bëgg moo xam ab soppe la moo xam xarit la moo xam àndandoo la bis dana ñëw nga tàqalikoo ak moom waaye itam képp koo xam ne yaa ngi jëf jëfal lu la neex waaye bis dana ñëw la nga jëfoon rek lan lay fay kon nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na sama dund yiw la ci yéen waaye sama génn àdduna itam yiw la ci yéen nee na dan may gaaral seeni jëf yéen sama xeet wi saa buñ ma gaaralee seeni jëf ma fekk lépp baax danaa sant yàlla lool ca loola waaye nee na waxtu woon ma gaaralee jëf ya nag ma fekk muy jëf yu ñaaw danaa leen jéggulul seen borom subhanahu wa taala kon nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam noonu la fonke xeetam wi noonu la bëgge njabootam noonu la leen yéenee yërmane yàlla ñu ko suñ borom tabaraka wa taala fayal te ñu xam ne nag jaaruwaay boobu nga xam ne ci la jaar ñépp a ciy jaar al mawtu baabun kullu naasi daaxiluhu dee moom buntu la boo xam ne ñépp a cay jaar ndax bu fi yàlla doon bàyyi kenn bàyyi ko fi moom moo dee waaye xëy na teg ko tawat lu ne ñu andi mënuñu ca tawat ja dara ba dara desu ca lu dul ñu ñëw rocci ak ruuxam ñu jël ko yóbbu ko gas ba mu xóot ñu wàtte def ko fa kon sun borom bu doon rus kenn ci loolu rus yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye rus ci kenn ndax sun borom dëgg du ci rus kenn te dee mooy dëgg xalaxal mawta wal xayaata dee la njëkk a dund moom la njëkk a bind sax ci dund kon liy dëgg moom rusu ca kenn kon nag ñuy bàyyi xel waxtu yooyu di bàyyi xel loolu bu baax a baax xam ne adduna jaaruwaay bu gàtt la amul benn solo dañu fee jaar rek ngir yóbbuloo fi lu baax ni ko Sayxul Xadiim waxe woon axastu min dunya saadilil jinaan lépp lu ngeen ma gis ma di ko wut ci adduna ak yóbbal laa ko def ëllëg bu ma yóbbuloo aljana xam naa daañu gën a dikk ci ay bindam ak i jàngaleem ci ajjuma yii di ñëw ndax xam ngeen nañ ci weeru safar te weer la woo xam ne warees naa fàttaliku bindam yu tedd yam doon bind bàyyi ko fi ak la mu ñu doon jàngal ñu mën a delluwaat ci nafar ko nag insha allah rabbul alamin daanu ci ñëw yeneeni wax yeneeni jataay yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te fekk la ñu ko ak sal allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama salayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid اللهم افتح لنا فتحا مبينا
واهدنا صراطا مستقيما وانصرنا نصرا حسيسا وأتم علينا نعمتك وأنزل في قلوبنا سكينتك وانصر علينا فضل ورحمتك. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.